nomor suara tambah nyepi jaga. Bukan das dan nyepi jog dem nyu bege. Benne benne kuna fetch num kumare. Kenne kenne kuna refi nyu kuyage. Tuga da sama ni jene ni re ya komo. Daki fal dup di dal di hai bo. Dene gripu dene gene jengu dara ni yom. Tak tegi nao rabin merang amun bambu. Yor no khombo diol kepu ci bambu. Bula nyaga bubo yege nyongel temel rambu. Jemi lumu ganda ganda dafa yu rambu. Jambaru beri lawar tari jambaru tela den jambaru daw du delu gannaaw du pandi ki wuri wuri mu xus ko jaar jall lu xex bi di metti metti mu gëna jaar jall jambaru for jambaru na jambaru nor waaw goor jambar musul nelaw ba ya ndor ndax bugul yaay xif bugul yaay mar bugul yaay sif bugul yaay tar la nekul ci keur ga lu beuri beuri mu xex ko jël sa last bitel arbit ba ñi wote geew te bo ci duggé saku yi rek ñoo lay yew ya ko sup ya ko munte ya ko upp doole bu ne prib ne ko jakk xol ko nim la xole dina jema xebal kërëng kërëng aalu jema door me adjal sa gardu def tek ya ngi doole koor dina jema xex me gëm ko dele jema prado c'est ben kou rek bu koy dal da koy yobbu aro fal pour nga nek suñu président mais buguma la fal nga nek comme ñi fi précédent président bu gëm rewum rek daali deggu def li ngay wax respecte sa cadeau buguma président bu wa cité di sani xeer wala mu maget jay break ba non sanguinaire président bi duggu ci tol di bay bu naaj tangé jël sénégal fi yobbu ko ci na tangé Every day come every time drag the tema nachi kumetinga shine saga khair dur babbi nachi men nachi I'm lot of fucking done eliminati no happy nako def by force fight bigal babbi fi lutax ñu ñu fele ci bax rek ñoo ñi taldi wax non defayay ak domé ram rek ñoma tax di tax nan ni ni nan nan man damay mandi def te dig ay kenak dina lapin pita Yagte ay yebo kat ginaaw man bana daju may tal man bana daju may cool man bana daju may fay mic ngandi doubelé fuck love fuck boom système coupelé la pi oru de miri de geri ko geri amul ko uppelé takalé ma James man ne mbedd de ko ma daf mu jox ma yeen bu dis bi ci tank bes ci loxo au nom de Jesus Christ boy ne ma king pre album bi lañu bëggon gis xamna liñuy xaar ci man nak c'est ça aussi fils fek dig sa ci is de jobi di rek biti job nañ ko goudi matin night et après midi mo wet kessu ñu ne ma daf dafa ñibi mais